jamono ji nemmeeku nañ ni doomu aadama yi yeewoo fii ci diwaanu Touba dafay xël di gën a takku loolee nag la ko mën a firnde bari na lool. xalif général des Mourides booba sëñ Abdou Lahat la woon moo nekkoon xalif bi mu wootee nii murit yëpp mi ngi leen di wax ni leen seen seere ëllëg mooy seen put ci Touba c'est-à-dire que boo amee kër Touba rek témoignage la ëllëg ci yow nga xam nit la ko nga xamante ni bii ci murit nga nit la ko nga ni waa Touba nga loolu moo tax dëkk yu baree bari ñoo jóg ñëwandoo leneen li ci des tam mooy ñi dëkk Touba ay ndaw lañu maanaam ndaw yi ñoo cëpp ay terrain yi ñu lotissé jagleel ko ñi nga xamee ni ñoo di taalibe yi loolee sax mënees na wax ni seeni dërëm du ci dem li ni mel dina tax rek dëkkuwaay bi gën a yaatu suñu sukkandikoo ci kii di Birane Gueye. sëriñ bi dafa natt dëkk bi natt ko ba mu egg lépp mu def ko ci ay plan nga xamante ni bii boo ñëwee rek bëgg a dëkk dañ lay jox benn numéro nga dem dëkk ca leneen li ci des tam boo ñëwee doo joxe dara boo ñëwee dem ci sëriñ bi mu boole la ak ñi yor suuf si ñu may la kër doo ci joxe dara kër googu moom da ngay daal di defar rek dëkk. loolee sax waral jamono ji ñuy xayma askanu Touba ci 1,5 million. fi mu nekk nii li nga xam ni mooy lu officiel mooy bi recensement population bi nga xamante ni bii ANSD def na ko mooy agence bi nga xam ni moo yore loolu 451 000 lañ waxan ni Touba biir Touba rek. boo jëlee dëkk sancaan yi wër Touba lépp boo leen génnee 1,5 million ñoo fi yeewoo kon loolu ngay boole diggante bi nga xam ni kon Touba moom fi ne lu mu néew million nit ak genn wàll ñi ngi fi yeewoo. bu ñu ko méngalee ak yeneen dëkk fii ci diwaanu Sénégal Touba ci wàllum koom ràññeeku na ci lool loolee nag la ko waral moo di askan wu takku wiy xëy saa su ne di wut ci kër fii ci diwaanu Touba.